jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamantene rek nañu koy topp saatu na ci site internet bi di Mondial Buzz TV li gëna fës ci bopp xabar yi nak dañu koy do rek naxar ak tis bi nga xamantene rek mom mo daldi wacc ci njabootu jañeen ki nga xamantene rek mom moy Anta Diagne nek rak ci international sénégalais bi di Mbaye Diagne mom mo daldi rek ñak bakanam niki tay ji mu nek xibar bo xamantene rek xibar bu triste la way nak xibar bo xamantene rek bu yémele ginnaw nak gennu adina ki nga xamantene mom moy Anta Diagne nek rak ci ki nga xamantene rek mom moy international sénégalais bi di woyotu touro Mbaye Diagne mbir mu nu mel nak ñu ko daldi xam nak ci sa si way nak xamuñu rek ci en anam dal la deddo aduna mu nek nak naxar ak tis bo xamantene rek daldi nañu koy fas yene fanane équipe Mondial Buzz TV yep ñi ngi mastaw ay mbokam diko jeb di len jebal ndial diko ñaanal yalla yeram ko te xaaral ko aljana jere ngeen jef ci and bi bu len fatte abonné bas cloche de notification ngir mëna am yeneen xibaar.